Salam alaykoum ma ngi neuy ñep ci sen tour ak sen sante man batul Iliman Fay dekk rew mawo nek président secrétaire exécutif bu poste santé bu rew mawo nek village rew mawo banjaw mi mo nek trésorier sama yompagne mo nek matron bi bay ciaw mi mo nek waaw commissaire au compte samba mi mo nek waaw ICP bi légui nous vraiment maire non koy sant diko gëreum parce que nagui tamit amna jamono yoy ñuy référer fi dañu amone problème parce que dañ dan wo amila su refan lek lek refan am malade di dem ñu wo ko du ñu dañuy xaar wala ñu jëli sareet té itamit wax deug moonu jëlé ci jafé jafé bobu parce que nous casse lañu won bobu nous casse lañu won mom rek mom lañu gis manam casse bo xamantene ni fexé na ba indi fi ambulance ñu né ko maire de lolu doyur manam liñu bëgg moy ga jappelé ñu ba ñu nek poste parce que dañu nek casse mer jappelé ñu ñu and ak mom ba ñu nek poste tay mer moonu ci jappelé mer itamit bobak légui bayiwul parce que itamit moonuy jox carburant bi auto bi dawé mom mer moonuy jox carburant parce que xamna né kaas dolem bariwul té itamit poste santé bi yibunako poste santé wayé de di bu bès amagul dolé moonuy jappelé ci carburant bi pour suñuy référé mu mëna oyf ci population bi moonu jappelé ci garab bi parce que itamit amuñu garab mom moonu ci jappelé moonuy jox dotation dinu ci jappelé ba fi mu tollu ni wax deug yalla ñongi sant yalla bu baaxa baax légui dag li dess moy manam mu gëna japp parce que japp bo gisé tamit manam gën il faut nga gëna japp wax deug yalla jambar la waye nak il faut mu gën ño jappelé waaw parce que fi ngay gis ni dañu bëgg rek mu jappelé ñu peinture ko parce que poste santé la té manam dañu bëgg mu yéssalatal ñu ko défaral ñu fessir yi peinturatal ñu ko lolu dal ba tay tamit ñong ci wax maire ne ko mu jappelé ñu ci fofu samba mi dama koy bayyi ci dess dag mom mu agliko mom ICP bi